tay ndar seyna mo fa nekkon tukki way xabaan mo fa nek tay tay Louga Modou Mbacke mo fa nek kon kees Madjal Fall mo fa nek kon daaw yeb ñu ak tamit Bambay wa Bambay tay seyna Bambay mo fa nek Kombal Ngaj Ngaj mo fa nek tay daaw yeb ci daaray paquetage la bokku kon ñu dal ñu ginnat après ci paquetage sos wat ci ay daara wa buñ lay laaj manam kon ci walu terenu liggey bi ndax fi jamono tol tay mën nañ wax ni danaka ciow lu bari gis nañ ko ci lu jëm ci walu Baye Fall waye tay amna lu umpu ñu bari moy danaka liggeyu ndonga yi maam ci ban anam naka la tedde danaka ci Madjal biñuy def ak activité yi nga su fekke amna yeneen activité yo xamanteni ndonga yang koy def jëmele ko ci liggey bi nga xamanteni moy liggeyu wa Pakatas loolu lañ bëggoon dal nga Franck Paté ci walu liggey bi naka la tedde wa Pakatas mom liggey bi ñepp ñu ci ndax Baye Fall day keul ko ma la ni ñu liggey ay ay Baye Fall ko liggey bo mel ni mu mel tay Baye Fall kon maçon yaang ci ministre yaang ci lobe yi yett ñu ngi ci lepp ngi dal wa yalaan bi nak lo xamne ni la ñun señ bi sasunu ko ñu ñoo to xamne Baye Fall do te nek Dakar amuñu tol ñu liggey señ bi ñu ñoo yeg def ko ci ndigul bop ñun wa ndigul señ bi ndax xol nañ ba xol dal Dakar amuñu dal suma la liggey lolu ñu yelwaani yelwaani ñu xamni mo jaaxal nit ñi wa yelwaan bi du bon du dara dindi reey ci ñun la ndax Dakar gi ñu juddoo fi lañ yoro ndax man mi nekk suñu jëwriñ fi la yoro fi la juddoo tay ñu bari xam na ma ci Dakar ndax football naa fi newtaal def naa fi nekk waaye tay man maa ci kër kër di Madjali di jiite yelwaan yi kon yelwaan reey la bu ñu dindi ci ñun ndax sëriñ bi loolu la wax ci yelwaan nee na ab yelwaan day dindi reey ci Baye Fall ndax sa morom bo xamne gënula juddu gënula dara nga taxaw diko ak addi Serigne Fall diko yelwaan deureum kon neena koku reey ngay jull ci mo way ci yow rek waye du len lum la gëne a lool rek lu ci jubbi yelwaan mo tax ñukoy def waye tu yelwaan bi def nañ ko ab diir waye fi nekk ni ñu ngi ubay projet yo xamne ñu ci liggéey ndax tay am na ay xalé yu nekk Tamba yo xamne ñu ngi liggéey musée defal ay lal yu rafet yo xamne tay ñu koy expose dëkk bi diko jaay tay ñi ngi am yeneen yo xamne tay ay xalé yo xamne ñu ngi Europe nekkoon ay Baye Fall ñu tukki ñu yone ay conteneur yooyu yëpp ñu ngi koy liggéey ci Baye Fall la waaw kon Baye Fall du loo xam ne tey dañ koy dund ngir bon la wala ngir jël dara waaw dul la goo xam ne daal dañuy xale dañuy ut yàlla daal waaw dañuy ut yàlla te jàpp ne ut yàlla bi kat ni moo ci gën ndax tey àdduna toll na foo xam ne ni nit ñi jikkooyoo yàqu te ñun xam na ne kii ñu àndal mu nekk Baye Fall am mooy defal jikko yi ndax yàlla ci loo xam ne tey ñun tey jamono lu mën a yëngu ci àdduna rek ñun suñu daal yi nekk danaan teg te ñu dégg coo ndax dégg nañ fi nit ñi ni yëngoo di sànni xeer di lakkay pono waaye musoo dox ba gis ci Baye Fall loolu yëpp bu ñu koy def day toog suñuy daara yërëm sax nit ñi koy def xam na xam ne dañoo matul waaye ngëm gi ñu am ak yaqin gi nekk ñun ak gëm gi gëm yàlla xam na yàlla kenn technique jaam nag jaamam kon ñun li ñu def la ñuy def ñoom di lakkay pono di daw di sànni xeer di toji car ay oto yooyu yëpp amul benn njariñ waaw kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci Baye Fall gi ñu doon Baye Fall daal ma jàpp na ñàkk ko xam a tax rek ñu koy sikk waaye ko xam Baye Fall dëgg kon àdduna ñëpp nañ doon Baye Fall ndax Baye Fall mooy bokk ndey bokk baay jàppante waaw daal lan xam ci Baye Fall loolu la ñuy dindi ñun ci Baye Fall. Leneen beneen question bi ñu lay laaj mooy daanaka taxawaayu kuréel Baye Fall Pakatas ci biir kër Serigne bi ndax gis nañ ni daanaka bu màggal jotee daanaka gan yi bi ñu ñëw day fekk maam lépp yem te saa su ne dañuy gis ni Baye Fall ñoo ciy taxaw muy lu jëm ci wàllu daanaka liggéey bi jëm ci bâche yi jëm ci dal yi jëm ci lépp loo xamante ni maam daanaka ci biir kër Serigne bi la taxawaay boobu daal lañ bëggoon jëri nga leeral ñu ci tuuti ndax bu dul sax màggal yi am na ci yeneen fànn yoo xamante ni daanaka foo dem ci kër Serigne da ngay gis ni maam daanaka Baye Fall ñoo fay jiitu kon daanaka am nañ taxawaay bu am solo boo xamante ne am nañ ko ci kër Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fall taxawaay boobu daal laa jóg nañ bëggoon nga leeraluñ ñu ci tuuti ngir maam ñun ñu xam daanaka ci ban fànn lañ taxawee ci kër Serigne bi. taxawaay boobu moom dañ soxla Serigne Mbengue nàmpatal ndax Baye Fall moom bu ñu ko xamee ci kër Serigne mooy lépp luy ndigal Baye Fall ci wala jiitu moo tax màggal yi base yi ñu gis foofu ci kër Serigne bi Baye Fall koy def doon jiitu lu mat juróom-ñaari fan yoo xam ne tey ñooy base ñooy def lépp ndax loolu mooy waree fa Baye Fall Baye Fall lépp lu war a nekk ci kër Serigne muy sellal balayeeg raxasak gor matak baasak dafa lépp ñoo ko war a def
ndax señ ci bobu mo lu sa xamal lol ñu fekk baye fall yi fekk bobu ñu bass ba paré baye fall di xewlu señ bi ñew nañu waye dañ leen xewlu gaay yi seug mu leen ah baye fall le wartu téla lek baye fall dal moy ko xamne dafa la liggéey ba ñepp ba señ bi ñepp ba ñepp lek ba lepp mat mu dess gogu la gi dess ci ak ñun lool la bëgg suñu bexé ba lool ci lool lu ñu dund tax ñun suñu señ digël mu jox moy tay forum mat donc ko dimbali to rom mak mo du dis nan ñun baye fall nan ko gassalu yalla ko lu dis lolu yobbu ko ba fu dem serigne bi so jox na digal lo xamni ni ci jappale mag ni moy bu len amagal ci adiya bo adiya ji sax bo len rombe mak mo xamni tay yitte won nako bëgg ñak dépasse ngay ko jox adiya ji ndax dimbali ko ci ndax man mi seen jëm dañ tay la xaliss ban adiya bu ko joxe serigne bi serigne bi ko yaat fa ko adiya jaani ndax musna am bis seen bi soxna ben addi jox ni man ak ben jëm nan babakar nga ñu and ba ma sey addi yi ba ko uté addi yi baye fall son ci baye fall yi ñu di jëni ko ci ñaari fall man ko lu ji addi adon addi yu bari jox ni takku na lool don limbu bari ba ma ko joxe seen bi na nga xey suba ñew ma xey sey ñew ko nak tok ci salu seen bi fa jël addi yi wo bu ma ñew ma tok ci tam wa muy genn par fukki jooni par juroomi jooni par ñaar jooni diko joxe ba mu jeex bam jeexé ba nit dem luma digassé pap ma digassé mu nama ah adi ma la won di rek la ko don doy na ma leen djibluma ci dara dul dimbali leen ci dimbali ci sa mbokk ndax lepp luma ci def rek yol ma ci mag yi la koy bok na ma nak ab baye fall bi la bëgg ngeen dund ko lool nak mo tay ñu baye fall yi ci lool ñuy dund jappalante gogou ndax tay ñun funu dem rek kep ku gis ñu xamne yow mi yaang ci ciol ak lu la mëna yelwaan dina yelwaan ci ñun nga dox ñu ñaat deureum nga mité ñatté mo la joomi té mel ñu fa yakal lako yow ndax lolu ci lañu sëriñ bi yaat ñu dal sëriñ bi yaat na ci lo xamni té dal ñu ci sunta yalla bu baaxa baax xamna la jaamu yalla ñoom ñu umpulé doxé ni baye fall waye nak bu ko gëssoon bu baax ba xam ko nga xamni baye fall rek am solo ci aduna ndax baye fall du fekk fu ni fitna la nit baye fall du fekk fu ni toroxol la nit baye fall du fekk nit fu mi sonné mu koy sétal wa kon baye fall mo am solo ci aduna kon dal lolu ndax serigne bi ñu yor ñun makar ma xala wote te makar ma xala moy wa te li ngay jiko wa ko ëppale nañ ko dimbali ko tay dal nañ ko dimbali wa te bu lu neewal doole kenn wa te bu signal kenn lool nak wax dëgg yalla ñu ci sant yalla fu serigne bi ñu go xamne tay ñun ñepp te ñax ci lan nampal wa motax nak ñu ci dund go xamné ni ñu ci sant yalla baaxa baax ndax ba fi neeg ni sax mi ngi serigne bi ni andal ñu ngi am yene tool ak yo xamné ni tay mi koy defat te noppé wu amna tool yo xamné ni ban ko defare roche bétoal nekkon ban démé ci tool yi ma mom ban andé ba ji tamaté bi tamaté sax dana ma pap li dal dublu ma dal du dimbali jaamu yalla yi ne ma bu fi saxé lepp lo xamné ni saxna fi suma ko nara jarino man suñu abdou karim mbacke yalla mako fekké ay lepp lu fi sax lu mu mën ti doon ak lu mu mën tollu na ko ci dala jaamu yalla yi na ma nak li la len bëgg jangal ngeen dund ko ba kër ak aduna ñepp dund makara mak la wa kon dal ñun loolu dal lañ xam ci baye fall loolu moy ndigalu baye fall te loolu lay ndigal kep kuy baye fall moy dal ko gis ëpp ko doore nang ko dimbali ko gis tane ko war ko dimbali nang ko dimbali wax loolu moy doxinu baye fall dal a te ndigal tamit na dem ba seen wajur yi ni nani nay fonk seen wajur te wajur du wajur bi lu jur rek kep ko xamne mat na la bay wala mat na la nday wala mat na la mak sa wajur na ko fonk a lol dal moy ndigalu bay fall yi ni ñu ndigalu na ko dal na kan gi sax waye dama daan rek suma jow yi ñew ndax man may jow bay fall parce que tax ligey bi ay jow lu lu bay fall monsieur bu ko mbatt ci fallu moy ab ndaw mi dama daan rek mu ñew kon nak la bo dox kaddu yi mu doli wat nu ndax bu bari moma ci dimbali dima ci jangal kon nak bu lay jangal ba kay jangal ñu nak la ko jox kaddu bi mu wax ab ndaw kaddu ba nga wax bay bay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh
ñi nuyu mbokk Baye Fall yi fekk yépp di tambalé suñu yobbi Diourne Pambe bi nga xamne mom lañu fekk mu yëkëti ay cadeau diko jëmele ci liggéey bi waye diko jëmele ci ki nga xamne moy suñu yaakar tay ëlëk di Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu ñi ñaan suñu borom yagal ko fi lool nek pa Diourne Pambe waxé nak danaka ci walu liggéey bi yépp ñun amuñu lén luñ ci mëna doli ndax nit ki li gëna am solo moy boy wax nga wax lo xamantene lo xam la loy dundula te lim fi wax lepp lu mu xam la na daf ko dund te danaka lim fi wax ci walu liggey bi yep danaka boy sen liggey bi sa tambali baba fi ñu tok di wax ak yeen danaka liggey bi lepp ci lo xam la ma sa teggu ba tay dara mu se tege ko lo xam kon limi wax lu mu dundula waye lu mu xam la ndax lepp ci lo xam la ne kon limi ci wax mom amul len lo xam dañ ko ci meuna doli wala amul len lo xam dañ ko ci wara meuna teggi di sante yalla bu baax it ndax li tañuy sante yalla moy suñu borom may nañu tawfiq jotay bu melni ñu ñew téwé ko ko loolu ci sante yalla bu wër waye nak di sante bu baax it ki nga xamantene mo ñu bolé teñku ñu ci benn bu muy bu makarim akhlaqi muy Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu ñukoy berlu ciant bu baax ndax suñu digënté ak mom mom sëriñ bi danaka li olaf yi wax naan diw lu mako sante sante déssé bor waye loolu mu ñu dal suñu digënté ñun ak Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu bi meug luñ ko sante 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 dessel nañ ko bor ndax def na ci ñun lo xamantene lu nday mënul suñu la baye mënu ko ci ñun kenn mënu ko ci ñun te moy li nga xamantene mo gën lepp ci aduna muy jikko ju rafet muy makaram akhlaq mu melni julit bi mën na def sartu l'islam yépp di julli di wor di dem makka di jox asaka di def di fray fray l'islam yépp waye bu manké jikko ju rafet rek danaka melna né loolu muy def yépp di faratay l'islam danaka du len lo xamantene amati na solo kon jikko ju rafet moy li am solo jikko ju rafet moy couleuru julit bo sété ki nga xamne mom la yalla yone muy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam diko yalla yone mu ñew taguñuko ci nday taguñuko ci bay taguñuko ci juddu bu reey way ci jikko lañ ko tag wa innaka la ala khuliqil azim la ko yalla tagge jikko ju rafet la ko yalla tagge mu melni kon mom suñu borom daf ko beral jaglel ko jikko ju rafet muy makaram akhlaq ba mom ci sayyidina muhammad waxal na bopam ni dama na cëpp rek suñu borom tektal ma makaram akhlaq inma bu'astu li utammima makaram akhlaq dañ ma yebal ngir ma ñew motali ci jikko ju rafet ni kon jikko ju rafet joñ muy makaram akhlaq nga xamne ginaaw sayyidina muhammad bi mu fi bayiko mbolem gaay yu baahi fi jaar yep kenn ku nek li doon sa yoon nga ko doon dox diko saytu mo doon makaram akhlaq muy jikko ju rafet ñun nak ñu am tawfiqu makar akhlaq joju ginaaw bi nga xamantene ci ahmad bamba di sunu yaakar aduna alakhirah bindu nako ci ay woyam yu bari dan ko ñaan boromam li demé né woy bi nga xamné mom lañ ci gëna min te talibé gën ko yu bari gën ko min muy wahab lana makarim akhlaq ma ta'abu bi bila siqahi mom lañ ci gëna min waye ci ahmad bamba woy nako ci ay woyam yu bari bari di ñaan yalla yalla defal ko may ko makarim akhlaq kon bu ne ba jamono dox ba mu melni makam allah dafa manke lol ci julit ñi waye dafa manke lol melni ni dafa manke lol ci talibé yi setam del ci wat donat mu jaddit boko dégg moy yéssalat donu loxam lu mu soxla ci ahmad bamba moko don soytu don ko dox waye mu manki ci ginaaw cheikh ahmad bamba mu ñew mom cheikh abdou karim mbacké don mu jaddit yéssalat jikko joju muy makar wax la nga xamné mo gën lepp kon ñi ngi koy santé bu baax diko sante bu baax diko gëreem diko ñaanal suñu borom yagal ko fi di sante bu baax it kurelu Baye Fall bi yépp waye di tambalé ciant gi ci Diourne Pambe ak Diourne nga xamné ñoo ci dess ku démé na Diourne Lam Fall ku démé na Diourne Oumar Diagne ku démé na Diourne Abdou Aziz Niang nga xamné ñoom ñëpp ay Diourne lañ yo xamantene ay daayira ay daara lañ yor ci walu kurelu Baye Fall bi ñoom ñëpp kenn ku nekk ñi ngi lay gëreem di la sante di la ñaanal ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké fañu bëgg ag ak fañu bëgg agal ndogay yalla leen suñu borom may tawfiq ak passif buñ ko mëna agalé ci barke suñu yaakaarte ak la Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu ñi ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nek bi ci ci ci
Ah,